asalaamaaleykum maa ngi tudd Khadija Fall maa créé Ebony Outfit benn marque boo xamante ne yére la ak sac ak dàll made in Sénégal. Ebony bi ma koy commencé mën naa ne que ni j'étais partie de 0 francs et pourtant sama début je peux dire que ni góor ñi laa doon gën a jaay. mais moom it des fois lu bëri day ñëw indi design boppam léegi nag design boppam boobu noonu moom dong moom moo koy xam moom laa koy produire. ba livre bi ñëw dañu naan après dinañ ma yónnee xaalis bi bu livre bi demee ñu retirer xaalis bi. Vous êtes entrepreneur et vous souhaitez participer à l'émission Entrepreneuriat 221 sur Buzz TV. Pour plus d'informations, vous pouvez nous contacter au 77 464 19 19. N'oubliez surtout pas de vous abonner sur notre chaîne YouTube Buzz TV SN et d'activer la cloche de notification.